asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokku taalibe yi yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy seetaan jamono ji ci seeni télévision en ligne moo xam yéen a ngi suivre Khadria TV wala Al Mukhtar TV wala Nuuru Binako TV wala Padoa TV wala Kebs Vision tey nag ñu ngi fii nga xam ne rek moo di Ngoumba Ngeewul ci kër Serigne Cheikh Makhtar Diop. ñu amal fii plateau spécial bi nga xamante ne depuis ci ngoon ñi ngi fiy dalal ay borom xam-xam di fi dalal ay universitaire di waxtaan ci bésu gàmmu gi waaye it di waxtaan ci lépp loo xam ne rek dafay jëmal kanam kër gi muy kër maam Cheikhna Cheikh Saadu la bi ci kaw loolu nag dañuy continuer waxtaan bi fa tabarakallah fas yéene fi dalal nag ñi nga xam ne daanaka mën nañ ne ñoo gën a fës ci organisation gàmm gi lu ci mel ni rek ñu ci mel ni waa mouvement Daaru Dev ki nga xam ne moo di Thierno Diallo nekk fii ci kaw plateau bi ñu ànd fas yéene ànd ak moom ci waxtaan wi waaye aussi dalal aussi waa dëkk bi nga xam ne la ñuy wax waa Kouraan ki nga xam ne moo di Njaga Fatim Ndiaye moom it nekk fii ci plateau bi comme niñ ko defee woon sànq rek di ci ànd ak aussi suñu présentatrice yu rafet yi macha allah soxna Numbe bu Khadria TV soxna Mama bu Al Mukhtar TV ñu nar a am ak waxtaan continuer rek waxtaan bi ñu doon def fa tabarakallah kon dañuy dugg rek ci waxtaan bi dalal ki nga xam ne rek moo di Cheikh Thierno Diallo macha allah Cheikh Thierno yéen a nekk ci mouvement bi ñuy wax Daaru Diop Dev bañ fi ñëwee gis nañ fi ay affiche gis nañ fi ci organisation bi est-ce que mën nga ñu ñëwal tuuti rek lan mooy mouvement bi lan moo ko sabab ak lan mooy taxawaayam ci gàmmu gi. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu waa àdduna di nuyu waa internet yi di nuyu sunu sëriñ Cheikh Makhtar Diop di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wër. amiin di kontaan tamit ci dalal bi ñu dalal seen plateau. bon question bi ma posé dinaa si sawar a tontu lool. parce que Daaru Diop développement. boo déggee Daaru Diop développement rek xam ne développement boobu mooy moo yokkute. te liñ si gën a timit séentu mooy ci développement boobu dinañ dem ba dañ siy ànd ak ay ndaw yoo xam ne. ñoom seen mbébét yëpp mooy liggéeyal kër Daaru Diop mu jëm kalam jëm ci kaw mu am ay innovation loolu moo tax ñu ñëpp ñu war see mën a jàpp pour développer kër Daaru Diop parce que kër Daaru Diop dañuy bu ñu amee manifestation ay gàmm wala dara dañuy sonn loolu si dem di wuti ay siège di louer ay matériel te loolu buñ si jàggee ñun di si côté di si liggéey dinañ dem ba instant boo xam ne dinañ am bagage yëpp suñu biir ça veut dire am stock matériel boo xam ne ñëpp dootuñu dem di wuti ji fenn parce que dafa wóorul mën nga am manifestation dem di wuti fekk ñu la amul fekk am ñeneen ñu am manifestation loué ko kon donc lu gën a wóor mooy nga am sa stock boo xam ne matériel la doo bëgg rek da ngay dem si magasin bi jël ko fa def sa manifestation bu jeexee nga dugalaat te tamit ak yeneen innovation lañ bëgg a def pour développer kër Daaru Diop mu jëm ci kanam nga xam ne lépp loo mënti am rek dootoo ragale te dara loolu moo tax ñu ne Daaru Diop développement loolu la ko macha allah maanaam daal si gàttal rek bu ñu déggee li nga wax maanaam Daaru Diop développement lu ko tax a jóg rek mooy taxaw ci li nga xam ne rek moo lu jëm ci organisation gàmmu gi waaye ngeen am seen yëfu bopp bi nga xamante ne képp ku soxla rek dina mën a jot ci seen i yëfu bopp kon xam naa rek balaa may dugal rek sama soxna yi macha allah dañuy ñëw rek waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy waa Ngourane ki nga xam ne moo di Njaga Fatim Ndiaye teewal leen fii Cheikh Njaga yow tamit ñu gis seen taxawaay gis seen fës ci gàmmu gi fii ci kër Cheikh Makhtar Diop yow it est-ce que mën nga ñu ñëwal lan moo waral taxawaay waa Kourane fii nga xam ne moo di Ngéwul waaye rawatina fii ci kër Cheikh Makhtar. jërëjëf Mouhamed nga may ñu nuyoo
jiital ci nuyoo bi sunu sang sunu sëriñ sunu xarit sunu wasila Cheikh Al Makhtar bu Cheikh Al Mahfou bu Cheikh Al Makhtar Koraan nag benn dëkk la bu nekk fii à côté ñu juddoo foofu yaroo foofu màggee foofu yàlla dogal sunu ay maam ak maam Cheikh Makhtar ñoom la woon sunu papa ak maam Cheikh Mahfou ñoom la woon sunu papa jamonoy dem ba moom ak Cheikh Al Makhtar ñoom la sunu ay nijaay ñoom ak Cheikh Al Makhtar ñoom la kon ñun dañoo ñëw fekk dëkk ba Cheikh Al Makhtar sax fa Cheikh Al Makhtar saf fa Cheikh Al Makhtar meññi fa ñu topp ci tànk yooyu loolu moo waral sunu taxawaay bi ñu am ci gàmmu gi jërëjëf macha allah muy taxawaay bu am solo boo xam ne it gis nañ ko vraiment nu ñu ko waxee rek guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu ci waay def ak lu mu néew néew sunu borom dana la ko fulandil fay la ko ba mu yaatu xam naa rek damay bàyyi suma soxna yi ñoom it du ñàkk am nañu ay laaj yi nga xam ne it bëgg nañ leen ko laaj bëgg ko xam aussi ci seen taxawaay ak ci seeni mouvement soxna mama wala soxna Ndumbe ku ci njëkk a pare rek ñu jox leen kàddu gi. waa alhamdulilah Haji Abdallah comme ni ko waxee rek li ñu nekk moom am na solo trop ndaxte comme li suñu sang bi wax rek borom Daaru Jóob développement ndaxte mbir boo ci nekkee boo ci amul développement rek mën nga ko bàyyi te Cheikh Saad bi dafa ni yasdaadu fii kulli sana kon baat boobu dañ ko war a utiliser ci naka ndax dañuy toog di wax yasdaadu fii kulli sana déedéet dañoo war a doxal nan la ak naka la mooy ci wàllu matériel ngay xool nan laay def ba am matériel te li mu wax tamit am na solo ñu koy laaj tamit ndaxte am na ñoo xamante ne mi ngi collaborer ak ñoom pour liggéey ci liggéey bi wala moom kese mooy liggéey bi. macha allah muy lu am solo li mu laaj ba xam ci wàllum matériel yi wàllum collaboration bi ba xam dafa am ñi ngeen ci liggéeyal ak yu mel noonu. waaw loolu lu am solo la d'accord ne ñun ñëpp ay taalibe borom daaru lañ te képp ku nekk taalibe sa mbébét mooy sa kër sëriñ mu dox ba ab dem ci kanam. loolu moo tax ñun ñëpp a mànkoo di liggéeyal borom daaru mais am na benn ndaw bu fi nekk koo xam ne moom dafay ñëw pour liggéeyal te yàlla tax moom nag moom moo ñëw te taalibe Cheikh Makhtar Diop ñu ànd ak moom di jàppale ci liggéey bi loolu moo tax may la am na ku nekk suñu ginnaaw bëgg développement wu kër borom daaru ñu ñëpp ñu ànd ak moom ci liggéey ak moom te damay ñaan tamit bépp borom taalibe Cheikh Makhtar ñëw rejoindre ñu comme ni ñu ko defee nii parce que ku nekk sa kër ku nekk sa kër sëriñ am matériel yëpp nga xam ne dootoo wuti di fenn matériel loolu maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci développement bi bu ko defee sunu kër dina jëm ci kanam. macha allah aywa ma bàyyi leen ak soxna yi rek ñoom. waaw macha allah Cheikh bi kontaan nañ lool ci kàddu yi ñu fi njëkkati ndax li la ñuy ñaan yàlla kenn ku ci nekk ci li nga nekk ñaan nañ ci yàlla avancement bu baax a baax a baax mu doon loo xamante ne nag lu baax la fii ci kër Cheikh Makhtar borom daaru bëgg naa xam mouvement bi kañ ngeen ko créé. waaw mouvement bi dafa dañ koy soog a gis mais bañ ko créé yàgg na bañ créé mouvement bi yàgg na mais day soog a commencé di fës parce que bu lépp looy def ndànk-ndànk li ngay dem di dem ba mujj mu yéeg. instant mi ngi soog a nag di ñëw ba ñu ngi commencé di am ndànk-ndànk ay chaise ñu ngi commencé di defar ay podium léegi nag dinañ dem benn instant boo xam ne matériel yi ñu soxla lépp lu ñu soxla dinañ ko mën a am. mais mouvement bi ban créé yàgg na c'est que mi ngi soog a fës nag. macha allah dëgg la parce que ren laa koy doog a dégg yàgg nañ gàmmu ci kër Cheikh Makhtar fii waaye mouvement bi ren lañ koy doog a dégg. waaw loolu dëgg la ñun boo xoolee ñun ñoo tudd les relèves. les relèves de borom Daaru Diop. relève bi mooy ñun suñu papa yi ñoo ko yoroon doon ko doxal. ba ñu doxalee ba xam ne ñoom tamit am nañ fu ñu yem ñu jox ñu ko ñun ndaw yi ñu ñëw wutu leen pour yéegal ko loolu moo tax ñu ne les relèves te ban ko ñëwee am na fu ñu ko fekkoon kon donc ñun téyewaat nañ ko ak loxo yi set yéegal ko ba ku gis instant bi nii ñun nu ñuy doxee ak gàmm gi nu muy doxee xam ne wute na mais ci biir relève bi dañoo gis koo xam ne dafa ñëw pour yokku développement wu borom kër borom daaru loolu moo tax nag ñun
waa relève ñu ñëw ànd seeg développement moo tax nag mi ngi soog a fës. ren nag la ñuy soog a génnee mouvement bi. macha allah kon xam naa rek muy waxtaan bu am solo yaakaar naa aussi bu fekkee am na laaj yi ngeen di laaj rek waa Quran yi nga xam ne ñoom it gis ngeen seen taxawaay ci gàmm bi dégg ngeen aussi it ni ñu wax seen taxawaay ci gàmm Abdallah amaat naa benn question pour suñu sang bi borom Daara Diop développement di ko laaj ndax bëri na mouvement yi nga xamante ni ñoom ñëpp nekkuñu nga xamante ni dañoo formel ndax yéen pare ngeen pour def ko wala. formel waaw c'est que ki may wax nii taalibe Cheikh Makhtar la. micro bi. taalibe Cheikh Makhtar la. kon donc kooku noonu dafa ñëw pour liggéeyal kër borom daaru loolu moo tax ñu ànd ak moom di liggéey ak moom loolu moo tax may la mouvement développement Daaru Diop kooku taalibe Cheikh Makhtar la ñu ànd ak moom di liggéey ak mouvement bi léegi ñun waaye ñun suñu kii moo tudd les relèves de borom Daaru Diop moo tax ñu coalisé ak moom ak bépp taalibe bu borom daaru ñu bokk ànd ak moom liggéey. macha allah yaakaar naa loolu leer na wala soxna Numbe ba tey. macha allah leer na kay. macha allah yaakaar naa loolu leer na maanaam bu ñu déggoo rek maanaam seen mouvement bi lii ko tax a jóg rek mooy liggéeyal borom daaru Cheikh Makhtar kon képp koo xam ne rek taalibe nga war na mën a jàpp ci li nga xam ne rek moo di mouvement bi bu fekkee nag amoo leen yeneen laaj yu ngeen di amal rek yaakaar naa am na ñeneen ñi nga xam ne war nañ leen mën a dalal fii ci plateau bi te xam ngeen ne it guddi gi dafa xat te gaaw lool te gàmm gi aussi mi ngi ñuy xaar ma bàyyi leen ak suñuy invité laata ñuy tàggatoo. waaw macha allah ñu ñëw ci suñu mbokku taalibe bi. sama question ak yow xam naa ne du sori dama bëgg nga wax ma ban jàngat nga am ci gàmbu daaw ak gàmbu ren parce que daan nañ gis seen taxawaay mu ci liggéey kër gi rawatina ci bâche bi ni ñu jàkkaar lool bëgg naa nga wax ñëwal ma ci sujet boobu tuuti. jërëjëf pour def comparaison entre gàmmu daaw ak gàmmu ren dina xaw a jafe contexte yi du benn situation yi du benn mais lu ci mën di xew rek dañu ci noter avancement à tous les niveaux sur le niveau financier sur le niveau au niveau de l'animation parce que lu mel ni amu fi woon daaw am na fi ren may profiter de l'occasion Mohamed dama ko fàtte sànq nuyu équipe bi nga àndal ñëpp sant leen gërëm leen parce que visibilité aussi lu ci baax la communication lu ci baax la ñu sant leen ci loolu gërëm leen ci loolu bu ngeen ma mayee ma rebondir un peu ci Daaru Diop développement pour simplement préciser que ne amul dichotomie entre waa Coran ak waa Daaru Diop développement maanaam yéen waa Coran yéen a ngi ci amul mouvement bi ñun dañu dëkk Coran rek ñoom ñu dëkk Caaroy mais nous formons un ensemble ñun ñëpp ay taalibe borom daaru lañu amul liggéeyu ñee amul liggéeyu ñii liggéey bi yëpp benn la ñun ñoo gën a jege ñun ñooy ñëkk a ñëw dañuy nekk ci liggéey bi xañ na ay fan ñoom ñuy doog a ñëw bu ñu ñëwee dañuy ànd ak ñun nekk ci liggéey bi liggéey bi nag metti na mettiwul mais lu ci mën di am lépp mbégte la mbégte gi mooy da ngay gis résultat mooy fi nga nekkoon daaw jóge nga fa ren dellu fenn ñu ñaan yàlla bu déwénee fi ñu nekk ñu jóge fa yàlla fu gën a kawe jërëjëf macha allah jërëjëf Cheikh Ndiaga donc dafa mel ni rek wax nga ko léegi rek di ñu am cant ak ngërëm yoo jëmale ci ñun waaye ñun it ñooy am cant ak ngërëm di ko jëmale ci yéen ci ouverture bi ngeen am boole ñu ci seeni organisation ndax lii lépp tey bu yombee ñu mën a ñëw fii def fi suñu plateau donc yàlla ak Cheikh Makhtar la ak organisation bi nga xam ne aussi yaatal ngeen ko boole ñu ci ñun ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllum communication mu nekk suñu première sortie bi nga xam ne groupe bi nga xam ne rek ñi ngi ci biir këru Cheikh na Cheikh Saad Bou fas yéene liggéey les grands événements fépp foo xam ne rek war na fës war na génn war nañ ko xam ci kër maam Cheikh na Cheikh Saad Bou ñu àndandoo ñun presse bi ñun ñëpp liggéey ci loolu mooy suñu objectif te bii mooy suñu première sortie boo xam ne def nañ ko yàlla def mu doon fii ci Ngumba Ngéewul di capitalu Khadria fu si Sénégal waaye ñu def ko fii nga xam ne rek moo di kër Cheikh Makhtar Diop ñi ngi leen di sant di leen gërëm di rafetlu bu baax a baax seen teewaay ci suñu plateau bi di leen ñaan yàlla di ñaan suñu borom yàlla nañ ko fekkee waat ay at yu bëree bëri ci barke maam Cheikh na Cheikh Saadou Labi jërë ngeen jëf